waxtaane ambulants yi nekk ci mbedd mi mais ça veut dire que Sénégal vraiment mu ngi gën a di dellu ginnaaw. Au-delà des expertises du pouvoir, est-ce que le fait que ñu may président bi nga xam ne mën na falu en 2024 mu am possibilité dissoudre automatiquement autant qu'il le voudra l'Assemblée nationale yow mii nekk candidat à une élection présidentielle. waaw yooyu ay naxa la. su la yàlla defal président de la République est-ce que du yow arrangé na la yow. waaye yooyu ay naxa la xam nga assemblée bii le président qui va venir en avril 2024 lañ koy installé lu mu gaaw gaaw mënul installé en avril 2024 lañ koy installé lu mu gaaw mënul organiser élection législative bala septembre octobre te septembre mun na dissoudre assemblée nationale bi bu ko neexee donc xam nga naxaate yi dafa bëri ci réew mi te jàpp naa ni tamit ñu war a gën a leeral mbir mi dañuy taxaw di seetaan parce que amul fenn au monde fi ñu may benn président de la république saa yu ko neexee mu dissoudre assemblée nationale ci coobare boppam te amul limite amul tamit raison dissolution fu ñu ko def contrepartie la ci pouvoir bi assemblée nationale am def motion de censure contre non pas le gouvernement seulement mais celui qui décide de la politique de la nation parce que s'ils sont pas d'accord avec la façon dont la politique est menée ils demandent à celui qui définit de se démettre bu dee États-Unis dañ koy tuddee impeachment bu dee France wala feneen ñu tudde ko motion de censure waaye fii président de la République moom du ñëw assemblée nationale du rendre compte assemblée nationale mënul ci moom dara xanaa haute trahison donc moom dafa assemblée mënul ci moom dara ba pare moom mu am sañ-sañu dissoudre assemblée nationale donc ana équilibre des pouvoirs bu ñu doon wax ana yemale bi nga xam ne dañu jox gëdd assemblée nationale pour mu saytul askan wi ak càmbaral askan wi li président de la République def parce que bu ñu fàtte ni fii exécutif bi du premier ministre moo ko dirigé exécutif bi président de la République moo ko décidé moo ko dirigé moom mooy définir politique de la nation moom mooy nommé à tous les emplois civils et militaires moom mooy def extra moom mooy def politique étrangère moom mooy yore force de défense et de sécurité yi donc moom mooy vrai exécutif bi te parlement c'est pour contrôler l'exécutif et yamale doole exécutif bi bu ëppalee bu ne ko ëppal nga waaye fii président de la République parlement mënul ci moom dara premier ministre rek la mën a def motion de censure et encore benn yoon par session te président moom saa yu ko neexee bu xëyee mu ngelaw sax mun naa dissoudre parlement bi pour que ngelaw mi arrêté wala coow réew mi arrêté loolu mënuñu ko c'est amul fenn fu mu amoo moon qu'on soit sérieux et débat bi waru woon am fi nga xam ne la président de la République nee na renoncé na à la troisième candidature moom mu ngi seet ci kanam ñun tamit dañu waroon nekk ci débattre ay programme ñu delloo ci nag ay débat yi nga xam ne depuis 2000 ay révision constitution te suñu constitution bi comme un torchon loolu c'est pas normal. En français vous faites la 80 députés lañu ci les députés non alignés ñale am en tout cas. non yooyu calcul yooyu weesu na. lan ngeen di def léegi pour mën a taxaw ba lii bañ a daal. calcul yooyu weesu na jàpp naa ñu ñoom dinañu retirer kii bi texte bi ñoom ci seen bopp duñ ko voté da nga def ne gars yi tamit xam nga foofu ngay xamee ni sax député bi du intérêt nation bi moo ko taxaw parce que bu fekkee ni texte bu ñëw ngeen voté ko mais ñu ne texte pour dissoudre leen yéen rek ngeen bañ ça veut dire seen intérêt bopp moo leen tax a ji mais ñoom ci seen wàllu bopp xam nañu bu ñëwee député Benno Bokk Yaakaar yi dina am ñu ko dul voté waaye waa Wallu ak Yewwi moom duñ ko voté ba ilaaj